xew donc partie horloge partie ñooy taal bu demee côté bi mooy taal bu demee côté bi mooy fay. donc ñun on a dit que à partir de 2 heures du matin day fay. 2 heures du matin day fay. donc 4 heures du matin. dafa war a fay. donc ñu pousse waaw dañ koy pousse. donc 4 heures du matin day fay. warul tàkk 4 heures du matin tam. donc nii dañ koy delloo nii. delloo yëpp day heure yi muy fay la. heure yi muy fay la. donc ñu poussaat. ok 4h30 day tàq. 4h30 parce que nit yi dañuy dem julli ji quoi. waaw. ok 4h30 gars yi commencé nodd nit dañuy dem julli. donc dafa war a tàq ba 6h30. parce que 6h30 day fekk. lumière donc ba 6h30. donc kon côté bi dafa war a ñëw nii. partie bi day ñëw 6h30. 6h30 ok. voilà 6h30 donc ce qui veut dire dina tàkkaat 2 heures de temps. waaw 2 heures de temps. voilà balaa 6h30 di jot quoi balaa nit yi di commencé di xëy quoi. di xëy liggéey ok. donc léegi actuellement ban heure moo jot attends. 17h10. 8h day fay ok 10h yi day fay 12h day fay du tàkk 12h du tàkk yëpp heure yëpp dafa war a fay. ay 14h. 14h dafa war a fay ah. 14h 16h mooy yëpp kii bi lay tombé quoi. lay tombé mu leer matin bi quoi yëpp dafa war a fay ok donc day fay. ay 15h day fay 18h30 la war a kii en fait 18h30 la war a. 18h30 waaw. ok.